fii dañoo fi ne mélodie bi yëngal sama xol yaa koy animé yaa tax ma fentali ci xol bi lay jóge way wi yaay borom yaa tax ma bindali ci xol bi lay jóge ku mën na def ni man bëggal ni man bari feeling ni man jonge ni man yaay ki ma saf yaay sama saaca baan yow lay tipo di de ko mu neexul nga dindi ko takk ma ci baatiri ma man de bëgg naa foo ma xool gis ma ma lay ree mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki Paco TV ba tax na ñu ngi leen di béggee bu baax a baax di amati mbégte ak contentement bu baax a baax teewaat fi nga xam ne moom mooy la scène leader la scène de la jeunesse muy scène bu rëy bile di Paco TV waaye di nuyu bu baax a baax bépp technicien bu fiy liggéey bu baax a baax waaye di nuyu bépp caméraman bi nga xam ne yaa ngi fii ci diwaanu Paco TV di nuyu ki nga xam ne moom mooy DG bu mag bi si caméraman yi moom mooy Dubaay Ousmane di ko jaajëfal bu baax a baax falaay jaar di sargal namoo waaye ka nuyu ki nga xam ne moom mooy suñu DG moom la fi yàlla teg moom mooy monsieur Pape Sow maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak xéwal bu saawan baawa ndax moom DG bu gën ci DG yi la wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal li nga xam ne moom mooy télé bii nekk télé number one fii ak fële ci biti réew ba tax na ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax fa laa jaar nuyu kilifa diine kilifa aada waaye di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi le ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw it ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax di leen nuyu bu baax a baax di leen ñaanal waaye di leen ñaanal tamit ñu génn ci lali hôpitaux yooyu le dem dellu seen activité dellu ci seen affaire ndax feebar dafa métti ba tax na di leen bàyyi xel bu baax a baax waaye bu mu fa jógee damay nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo dëddu àdduna ñoom it dama leen di bàyyi xel bu baax a baax waaye di leen ñaanal yàlla leeru Seydina Muhammad ba sallallahu alayhi wa sallam nekk seen wéttal waaye yàlla jéggal leen seen i baakaar bu baax a baax di nuyu képp nga xam ne rek yaa ngi béggee di jëza waaye di ko safoo te di ko namoo maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye képp ki nga xam ne tamit yaa ngi béggee lii nga xam ne moom mooy chaîne Paco TV waaye di bëggee seen émission bi nga xam ne mooy émission bi la xale yi di xaar waaye moom la mag ñi di xaar tamit muy Actu Weekend bi nga xam ne chaque samedi ñu ngi koy def fii ci Paco TV ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax waaye di leen wax ngeen continuer abonné ndax yéenay suñu doole waaye yéenay suñu kattan ndax peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp sa mbagg la ba tax na abonné leen bu baax a baax gis nañ leen ngeen di suivre li nga xam ne moom mooy seen bile ci YouTube beeg waaye ci Facebook bi ak fépp fi nga xam ne rek nekk nañ fa jën nga fay suivre bu baax a baax kon gars yi damay jox nuyoo bi ki nga xam ne moom mooy sama xarit sama jigéen di ki nga xam ne tey macha allah tarkala sista Ndey tey li nga génn ci bula harmoniser ko ca kaw def sa benn mélange cocktail nga sang sa tey lu mu demee ba mu ko tuddee ma jël ndax damaa bëgg lu baax ndeysaan ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan. salaam mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay fépp fu waay nekk ñu ngi lay nuyu di la ziar di baal ak ñëpp di baalu ak ñëpp te naan leen mbégte lañ am ak contentement fii tey jàkkaarloowaat ak yéen ci Actu Weekend di jaajëfal di jëza di jaajëfal Ous Pro di ñaanal ñi nga xam ne ñoo génn àddina yàlla na leen yàlla yërëm xaareel àjjana firdawsi particulièrement sam papa mi génn àddina yàlla na ko yàlla yërëm xaareel ko àjjana ñi nekk hôpital yàlla na suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot di nuyu waa Kër Massar waa Paco TV sant gërëm ñeer na leen yéen ñëpp. mu ngi noonu nuyoo bi am na solo siste Ndey ba tax na tey ñu dellu si waat fi nga xam ne moom mooy ci plateau bi nga xam ne di Actu Weekend waaye di nuyu suñu ñaari naatangoo yi nga xam ne tey yàgg nañ ànd di feggoog ñoom lii di plateau bi muy ki nga xam ne moom mooy siste Nabou mu am ay gàllankoor yu ko téye waaye xel beeg xol bi mu ngi fii waaye ki nga xam ne tamit moom mooy Baye Fall civilisé moom it tamit xel beeg xol bi mu ngi fi waaye ñoom ñaar ñëpp dañoo am ay gàllankoor moo tax tey ngeen gis plateau bi siste Ndey ak di jëza war koo doxal ñu war a indi nag ay actualité yu doy waar actualité yi nga xam ne tey war nañ ko waxtaanee ay ponk la yi nga xam ne yu ñu war a waxtaanee la fii ci Actu Weekend wax li nga xam ne mooy actualité yi nga xam ne am na ci biir semaine bile ñu war ko faram-fàccee fii nga xam ne moom la lépp di leere waaye fii la actualité yu gën a meilleur yu gën a mag di amee muy Actu Weekend siste Ndey tey man dama lay bàyyi tey nga wax ma jan actualité nga ma indil tey ñu war cee débattre lu am solo. waa tey di jëza dama indi woon lu am solo lu am solo. loo xamante ne sénégalais ñu ngi koy jooyte noppeeguñ
mooy wàllum courant bi. wàllum courant bi xaw ma waa Senelec ñoo ñu buggal. ñun daal xamuñu nu mu demee noonu. oyofal dañ doon wax oyofal mais nekkatul oyofal léegi diisal la. diisal la tudd. diisal la. facture yi cher na cher boo xamante ne fu ko waaye nag weesu na foofu. dafa cher tellement ñun daal kenn xamul lan la daal ñun dañuy laaj lan mooy problème bi ñun loolu lañu bëgg a xam. mu ngi noonu mu doon première ponk bi nga xam ne Ndeye Sista Ndeye indil nañu ko tey fii nga xam ne moom mooy plateau Actu Weekend ñu war ci faram-fàcce maag moom waaye bàyyi mbokk internet yi seen xalaat ndax ñu it ci li nga xam ne moom mooy émission bi ci lañ bokk ci seen biir commentaire dañ koy soxla bu baax a baax Ndeye li ngay wax am na solo ndax gis nañ tey temps yi réseaux sociaux yi nga xam ne xale ñu ngi koy amal muy TikTok muy Instagram muy Twitter xale yi ñu ngi naan oyofal tuddutul oyofal waaye diisal la tudd loolu nag li ko waral mu jaaxal Sénégalais yépp ndax man mii di wax ak yow dama koy dund ndax yow dama sax jooti sa kaw naan la Ndeye temps yi li may fay ci courant dafa bëri ñun nag xamuñu la cause bi parce que jamono yële passé ñu ngi ko doon waxtaanee fii ci Actu Weekend jamono yële passé bañ foogoon ni sax faram fàccee na waaye ñoom dañ ne woon ay problème yi nga xam ne lañ amoon ci seeni bërëb liggéeyukaay waaye dañoo gis ni ba léegi dafa gën a pur te dañoo toll ci jamono ji nga xam ne jamono bu métti lañ toll ñoom waa Senelec war nañ xam loolee ndax gis nga Sista Ndeye jamono dafa toll foo xam ne ngay daw ndox di daw courant waaye di daw dépense di daw jàng ay xale yi mënoo ko booleek ak di fay lu cher ndax woyofal bi ñu doon wax li tax ñu indi woon ko pour dimbali ñi nga xam ne moom mooy néew di doole yi. mun na doon nag li nga xam ne lu neex la woon ndax ñëpp daw nañ wuyu ci ko waaye bu ñu demee ba léegi di gis ni woyofal day xawal diisal poosu waajur yi loolu dañuy laajte lan mooy waral loolu waaye tamit bëgg ci am ay leeral parce que ñoom it war nañ génn bu baax a baax wax ak sénégalais yi wax leen lan moo tax ñuy yokku wala lan moo tax problème yooyu di am dafa am fuite wala dafa am ay problème yi nga xam ne ci ñoom la ñu wax ko askan wi wax ndax askan bi wax dëgg fa yàlla Ndeye sonn nañ lool ci li nga xam ne moom mooy Senelec ndax ñu ngi koy jooytu ba pare lu ci gën a pur mooy coupure yi dafa bëri te sa facture bu ñëw gën a cher loolu te gis nañu ñu ngi ci jamonoy tàngaay jamonoy été ku ne xam ne day tàng ñuy coupé courant yi waaye facture bu ñëw gën a cher bi nga xam ne moom nga fayoon Ndeye loolu doy na waar Ndeye doy na waar metti na ba fu metti yam metti na trop sax metti na ba kenn mënu koo nattable parce que yow dangay dem ba doo xam boo fayul ñu coupé la te déjà nga ñàkk ndox moo gën a yomb nga ñàkk courant parce que boo ñàkkee courant ku romb dina xam ne kër gi amul courant. dëgg la ku romb rek ne kii de fayul. te pourtant ñàkk fay boobu ñoom ñoo la ko teg parce que yow prévoir woo leen fay ëllëg ngay fay 40 000 ngay fay ay 120 000 ay 130 000 waxatuma ñi nga xamante ne dañuy fay plus de cela. métti na daal en tout cas métti na si ñun ñëpp. kenn xamul nag ñoom ban problème lañ am. xamu ñun ñoo am problème xamu ñoom ñoo am problème mais l'essentiel moom facture yi moom non métti na. mu doon li nga xam ne ñu ngi koy jooytu bu baax a baax te li ma jaaxal mooy tey suñu réew bi nga xam ne mooy Sénégal dafa doon réew bi nga xam ne réew mu gën la ndax gis nañ fi pétrole bi feeñ na fi waaye it gaz bi feeñ na fa kon lu tax ñun ñu war a souffrir ci courant te ñun ñu war a mën a woyofal suñuy poos kon lan la parce que bu ñu demee ba tey ki doon dugal 5000 oyofal waaye di dugal chaque 2 jours wala chaque 3 jours di ngay dugal 5000 te 5000 mënoon la yóbbu sax même bu fekkee xaaju mois bi léegi nga gis ni boo dugalee 5000 wala nga dugal 10 000 dina def 5 wala 3 jours maximum ñu ne la jeex na signalé mu doon li nga xam ne Ndeye ñu ngi ci alerté waa Senelec ndax ñun wax lañ am ndax ñun ñooy les voix des sans voix ñun lu ñu mën mooy dem wëri actualité indi ko waxtaan ci waaye ñu jàppale leen parce que dañoo nekk ci crise bi nga xam ne Ndeye jamono dafa toll fi nga xam ne maanaam mënoo daw dépense waaye di daw tamit tax na ba léegi sénégalais yi tey jii boo waroon jënd 5000 xam nga da nga naan 5000 mën na la def 2 à 3 jours. léegi tu es obligé nga jënd 10 000 parce que 10 000 boobu mooy tax ni ñoom du am ay points yu wàññeeku mais de ce fait que nga jënd li nga daan jënd rek bu demee bay waaj a jeex
automatiquement day jeex parce que dafa mel daa am kuy xëcc courant mi xaw ma genre daa am kuy xëcc crédit bi. moom laa lay pour laquelle moo tax nit ñi dañuy anticiper seen jënd. moom laa lay wax bu demee ba nit ñi di anticiper seen jënd. loolu tamit dafa metti. xam nga tey maanaam tey ku mel ni Za amaana tey mun na xëy di jënd 5000. parce que doole yemul. am koo xam ne mun na nekk fa di jënd chaque 3 jours 10 000 wala ba 30 000 parce que doole yemul waaye dafa am ñoo xam ne tey balaa ñoo jot seen salaire. lu yàlla xam doy na parce que dañoo nekk ci réew boo xam ne ñii salaire lañ yaakaar yaa ngi wax yu am salaire sax mais ñi nga xamante ne dañuy taaba dañuy dajale xam nga ne ñooñu mënuñ jënd chaque 2 jours 5000. ñoom tamit courant bu yokku arrangé wu leen. non. courant bu yokku sama classe gi ngay wax. ñi nga xam ne dañuy taaba dañuy dajale dañuy jaay dañuy jaay ay gerte ñoom dañuy jaay ndugg ñooñu dañuy taaba mënuñoo def chaque 2 jours ou bien 3 jours ñu jënd 5000 francs loolu mënuñu ko. sama classe bi nag ñi nga xamante ne ay salariés lañ dañuy fayeku par fin du mois sàkkaan ñooñu ñoo ko mënu asamaak ñii nga xamante ne dañuy taaba genre di jeza yi nga xam ne dañuy taaba dañuy taqale. wax na dëgg de wallaay Azim yow gis nga sax ndax man jamono ji bañ naa ko ba su may génn sax damay fay li nga xam ne mooy compteur bi pour bañ maanaam mu dem mais yow fay sa compteur génnewu la ci ndey génnewu ci terewul li daan marqué day marqué ba tey loolu génnewu la ci de. acca mu ngi noonu mu nekk actualité bi nga xam ne jamono ji gis nañ ko mu am mu nekk ci réseaux sociaux yi nekk na ci lool waaye xale yi ñu ngi koy jooytu bu baax a baax waaye mag yi it ñu ngi koy jooytu ñuy ñaan nag Senelec mi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum courant bi ñu saytu bu fekkee ay liggéey yu ñu war a def la wala ay problème yi nga xam ne dafa am ci seen bërëbu liggéeykaay ñu jéem ko gëstu xool lan mooy problème bi. buñ ñu jàppalee ñu jël kuñ ci bu max kay ñu jël. kuñ ci bu max ñu jël. xam nga ñàkk ndox sax mën nga ñàkk ndox sax dugg kër gi nga dendal ñaan ndox. loolu mën na ne. waaye ñàkk courant mënoo dugg kër gi nga dendal ñaan courant. di def loolu courant mun xam nga ni man sama ngor may ma loolu. xam nga doo yor sa pour te dire man sama courant bu jeexee fekk ma génnoon wala nekk fenn. su ma ñëwee fekk mu jeex rek man rus naa jël maanaam compteur bi di ko dem branché ci beneen kër man rus naa loolu quoi. xam nga moo tax dañoo war daal en tout cas ñu ngi alerté. ñu ngi alerté am na sénégalais yoo xam ne dañoo rus a taal sondeel. première ci man am ñoo xam ne dañoo rus a taal sondeel fekk du cadre sax ni dañoo rus sax mais jamono moo dépassé sondeel. du rus voilà mais jamono moo ko dépassé. voilà foofu laa bëggoon ñëw. question bi du rus mais question bi mooy jamono moo évolué dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono yow tey Sénégal gii ko maanaam war ñu gis sax kuy taal sondeel man est-ce que am na dëkk yoo xam ne bu ma fa demee gis ba tey ñuy taal sondeel affaire dafa may métti quoi. parce que mënuñu ne Sénégal xam nga ak Sénégal nu mu mel. Sénégal pays bu rafet. am lépp am na ay dëkk yoo xam ne ba tey xamuñu courant. ay solaire la ñu am suñu amul solaire ay sondeel la ñuy jënd mais centrale bi fuy Dakar fii. xam nga ni tey ñu sondeel ba pare sondeel dafa doon loo xam ne dafa mën a créer ay dégâts dafa mën a créer ay dégâts parce que gis nañ fi gisoon na temps seddaay booy xool am na jamono yi bu muy gën a métti da nga daan taal sa sondeel sax nelaw jàpp la nga yeewu gis mu jàpp sa tapis lakk yooyu noonu lépp dañ ko daan gis kon tey ñaanuñu waat yàlla delluwaat ci ay sondeel moom wax dëgg fi yàlla ak te clim yi ne fi ventilo yi ne fi xam na waa ragal tàngaay waaw c'est vrai jàppale leen ci loolu ba tax na fa laa jaar nday di nuyu ki nga xam ne moom mooy docteur Seydou Sow ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom mi nga xam ne dafa gën waaye di def médecin traditionnel nekk fii ci diwaanu Sénégal Dakar waaw di ko jaajëfal bu baax a baax moom mi nga xam ne jamono ji mu ngi ñuy wuyoo foofu ci diwaanu Paris la France ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom borom garab yu baax yi nee naa la nday lépp li nga xam ne ndoxum siti laak di biir buy ballonné maanaam lépp luy feebaru olof lépp li nga xam ne docteur bi tubaab bi mënu ko faj boo gisee ki nga xam ne moom mooy docteur Seydou Sow mu faj sa aajo. man de war na maa faj sama ndoxu siti bi man xaw ma ndoxu siti laa am xaw ma nu mu demee noonu man daal. maa ngi nii docteur Seydou Sow maa ngi nii. yow docteur Seydou Sow maa ngi nii dégg naa loo fajul baaxul maa ngi nii toog. en tout cas dinaa la fa yóbbu incha allah mu jàppale la mu lijjanti sa problème. ndax xam naa ni sama problème sérieux la. docteur Seydou Sow xam ma foo ne yaa ngi may dégg maa ngi nii toog
man daal maa ngi nii dégg naa nag loo fajul baaxul maa ngi ko koy waxee depuis Paris. acca Ndeye mu ngi noonu mu doon actualité bi nga xam ne am na solo mooy bi nga indi deuxième actualité bi man maa la koy jox maanaam ci jours yi passé Ndeye am na lu nga xam ne mu ngi lëmbe jamono ji waaye di lëmbe Sénégal du mën a sax Sénégal je dis partout dans le monde ñu ngi bind Sénégal waaye ñu ngi waxtaanee réewum Sénégal bi nga xam ne réewu yërëmande lañ ko xamee woon waaye réewu jàmm ñu gis ni nag lu xew ca Kaolack Ndeye sax xaaral ma teg sama téléphone parce que Kaolack boo koy faa nga dëgëru parce que fii ku fi nooylu waa Kaolack daal sa kaw. dañ lay kii de. dañ lay kii de. dañ lay kii. mu ngi noonu Ndeye daal du wax tur bi. en tout cas. maa ngi ma dëgërlu xam nga man ku ma gis xam ne ni man moom. waaw damaa jantal ba yàqu. mu ngi noonu Ndeye mu doon mbirum homosexuel mu doon mbirum góor jigéen ngeen baal ma sax ci tur bi prononciation lu ma koy prononcé nii ndax am na ñoo xam ne sax bëgguñu ñu koy tudd waaye waxtaan am na ñoo xam ne xamuñu homosexuel góor jigéen lañu xam wala borom ñaari tur yi. Ndeye mu doon lu doy waar li nga xam ne nemmeeku nañ ko fii si Kaolack. lu metti mu doon loo xam ne gis nañ ko ñii ñu ngi koy ñaawlu ñii nee nañ ñaawul waaye borom xam-xam yi génn nañu ndax ku ne Sénégal xam ko réewum diine ndax Sénégal booy xool bépp booy xool àdduna Sénégal maanaam nga doon wax ay monde pays Sénégal doon na nekk na pays bi nga xam ne pays bu ëpp diine la waaye pays bi nga xam ne ñu gëm yàlla ñoo fi ne. Ndeye ba nga gisee toogee sa téléphone gis dugg TikTok wala dugg fenn gis vidéo yi di circuler Ndeye lan moo doon sa réaction. man wax dëgg yàlla man mu ko gisee damaa tiit. parce que man musuma gis loolu. fii laa juddoo yoroo fa màgg ba ni ma toll nii mais bu ma dalee dund Sénégal ba jusqu'à présent man musuma gis lu ni mel. ci man ci xalaat. dafa ñaaw. xaw ma nag lu ci diine wax. waaye man sama xalaat. yërmande gi. waaw dafa ñaaw daal. parce que ku ci nekk rek da ngay xalaat bu doon sa mbokk la mbala mu nekkoon yow. da ngay positionné woon ci palaasam. nit tamit kenn du ko jugé man mënuma kaa jugé ndax xamanuma ko dara. mais dafa affaire bi dafa kéemaane daal dafa doy waar daal. dëgg la en tout cas. loolu daal du ma ci sori daal parce que man aw ma si xam-xam te mënuma cee wax loo xamante tamit nekkul lu ma maîtriser. mais en tout cas daal doy na waar daal. doy na waar mu nekkoon point de vue bi nga xam ne Sista Ndeye wax na ko ci amaana du ci mën a àddu waaye Ndeye man lu ma ci wax mooy donte yàlla daganalul li nga xam ne moom mooy nekk góor ba pare jigéen lu waaye ak ni mu mënta demee gis nga man damay njëkk indi li nga xam ne mooy lu nga xam ne am na première chose mooy naka la ñuy dëkkeek moom ci benn gox dëkkeek moom ci benn koñ dëkkeek moom ci benn quartier pendant des années yow mi nga xam ne yaay chef de village bi wala chef de quartier bi xam ne kii am na fa kër xam ne ni moom nëbbul woon boppam wan na leen carrément que man lii laa doon waaw mais ana ngeen jël matukaay génne ko ci koñ bu fekkoon lii nii. waaw mais di jëza doguma la. mais daf di d'après man ci li ma seetaan. chef de village bi moo doon expliquer. moom il paraît que dafa yoroon réseau ca koñ ba. mais dëgg la. mais moom tam yaayam woowoon na chef de village bi. ne ko diw de nee na bés bu génnee àddina nañ ko denc ci biir këram. waaw mais dëgg la diw bu moom këram mais xam nga ni tey Ndeye yow Sénégal fii doo dëkk sa koñ. xam ni tey kii kat borom ñaari tur yi la tey bu fa génnoon bu génnoon àdduna kenn waa koñ bi dañuy taxaw temm ne kenn du ko fa suul. waaw léegi balaa loolu yëpp di am parce que kenn xamul kañ la ak fan la naka la waaw mais mobiliser leen ko ngeen génnee ko foofu. parce que tey nga dëkk ak moom waxoo ko dara muy def lu ko neex yor réseau yor fa ay ñi nga xam dañuy jaay seen bopp waxoo ko dara nga bàyyi ba mu décédé ba yàlla def li muy def ci moom nga naan da nga koy sulleeg di ko génnee mais loolu yàlla wax ko xanaan yàlla mooy àtte nit. dëgg la moom lu muy def baaxul yàlla bëgg ko ndax yàlla nee na xam nga tey doguma la maanaam lu diine wax dafa am ñoo xam ne diine da leen teg loolu ne leen maanaam jox leen ay charte xanaa xam du ñëpp wala rey
du ñëpp a war a taal. déedéet. dafa am ñoo xam ne yàlla nee na kat yow mii di def nekk góor de jigéen lu dañ la war a rey mais am na ñoo xam ne ñooñu la ko yàlla sant waaye nekkul tey ku jóg rey wala ku jóg kii déedéet maanaam diine loolu la teg parce que diine moo ci njëkk a bañ amaana yow mii yi di ko def xam nga lu ci yàlla wax ndax yàlla moom mooy borom ku fayakun moom mooy àtte tey mën nga nekk sax borom ñaari tur yi yërmande yàlla toll na foo xam ne mën nga dem mu muggal la mën nga dem du la kooku moom la concerné mais man xam nga lan laa d'accordul ñu suul ñu jël nit ki rob ko nga sulli ko di ko dëri mel ni ku yor benn xar wala benn kii après di ko lakk déjà yow sa xaar boobu noonu ñooy nooy baaxul ça tue. mais loolu yëpp d'accord naa ak yow mais man tam damay balaame ñi nga xamante ne ñoom waxoon na leen boppam déjà te ñoom it xamoon nañ li muy dund mais ñoom bu ñu bàyyee ba mu yegg si stade bi c'est parce que ñoom ñoo ci àndoon ak moom ci lem ca la muy def. foofu laay waxee. te parce que waa koñ bi xam nañu kii lii lay dund. te moom tamit newoon na bu ma génnee àddina nañ ma denc sama biir kër kon moom xam na ni moom armère ya du palaasam. moom loolu moom leeroon na ko naañ parce que moom xam na ni foofu du palaasam parce que kuy def loolu yow moom waxaale wuñ la kenn waxul waxi armère kenn waxul waxu armère. en tout cas li man ja dama koy wax direct quoi man ànduma ak kuy jigéen lu ànduma ak kuy nekk góor di jigéen lu wala nga nekk jigéen di góorgóorlu ànduma ñoom ndax ku ma si tasel dinaa jëflante ak yow man mais c'est-à-dire jëf ji moo ñaaw. waaw rafetul daal rafetul. ndax tey yaayam bi ko jur génn na ci àdduna ndax xam nga neexul tamit nga gis sa doom ak njureel ni mu méttee mu nekk ci anam yooyu. waaw doom dafa sori si xol. doom dafa sori ak nu mu mënta mel. doom dafa sori si xol. ak nu mu mënta di nga ko yëg. doom dafa sori ci xol. tey ana yaay ji loruñu ko moom. war nañ ko moom. ñoom dañoo jàpp te lu gën a bizarre ci vidéo yi boo fekkee yaa ngi ko doon déglu bu ñu ko taalee teg indi ko teg ko ci télé bi teg ko ay pono taal ko instant yaa ngi dégg ñu naan laa ilaaha illallah ñu naan allahu akbar di wax di n'importe quoi pour ñoom ñoo nekk ci dëgg alors que non parce que man tey wax billaahi yàllaa tax may wax tey fi ma doon jullee looloo nekkoon thème du jour borom xam-xam bi wax ni que. waaw mais tamit est-ce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko taal est-ce que ñoom rendre compte nañ ci li ci l'islam wax. waaw mais parce que xam nga tey moo tax man pour man boo demee bay dem di suli nit pour man xam nga li ci l'islam wax. xam nga lu ci yoon wax. pour man man boog man. xam nga tey ñu fekkoon ko nu muy dund. man riirandoo bi rek ñu baat. waaw mais loolu xamuñu ko moo tax ñu def ko xam nga bu ñu ko xamoon duñ ko def. ñu koy gëstu xam li mu doon lii lan la lii may def est-ce que yàlla nangu na ko xam nga tey lan moo dagaroon ñu ngi dëkk ak moom ci koñ bi xam ne kii gu jooj génn la génnal suñu koñ génnuñu fa buñ neexee ñu dóor ko parce que góor jigéen nee nañ boo taseeg moom nii sax waroo taseeg moom yoon maanaam waroo leen bokk yoon bu jaaroon nii. tur bi sax waroo ko tudd assonement taseeg yoon tur bi sax waroo ko tudd. kon ñoom ñi xullee ba dëkk ak moom foofu mënoon nañ bàyyi maanu si deewam moom bàyyi kook yàlla mi nga xam ne moom mooy àtte ay jàmm ndax am na lu gën a gis nga fu mu doon jullee tey yàlla xam na ni Colobane waa ji imaam bi nee na am na lu gën a garaaw maanaam borom ñaari tur yi te ñu ngi koy def te pourtant ñooñu bu ñu ko defee ñu ngi leen di rob ci armeel musulman yi te kenn du leen sulli muy bokkaale te bokkaale nee nañ boo bokkaalee yàlla te tuuboo amoo sensu tuub nga dee ci loolu yàlla du la ko baal. du la ko baal kay. mais nee na loolu moo gën a garaaw nekk góor jigéen loo xam ne yàlla du ko baal te yow amaana yow muy nekk borom ñaar tur yi amaana sax mën nga def benn geste boo xam ne parce que yàlla xol lay fay quoi dëgg la moom moo ne bëggul loolu mais bokkaale moo gën a garaaw góor jigéen te pourtant ñoo ñii di bokkaale am na ñoo xam ne pour ñu am xaalis dañuy sacrifice am na ñoo xam ne pour ñu am ay xaalis dañuy sacrifice te sacrifice bokkaale la. est-ce que ñun xam nañ lan moo ko dugal ci loolu. waaw moo tax ma ne la. mbir bi daal doon nekk am na lu ñu réeree lu bari ci affaire bi. en tout cas ñun dañoo yeew rek dégg ne diw lii la woon. mais depuis que mu dugg si est-ce que violé wuñ ko est-ce que traumatisé wuñ ko est-ce que nangam est-ce que. man yooyu yëpp man sax man ak nu mu mënta doon ak yow loo mënta doon góor waroo jigéen lu man loolu dak man. ak waaw loolu moom du yoon. loolu du man moom man yow góor nu mu neexee yow imaginer xool ma yow man xool ma góor nii man nii s'il vous plaît
Ndey gis nga lii ni mu neexee. waaw nekk góor dafa neex. nekk góor. dafa neex war a jël war a dem di am jabar bu rafet. am say doom. waaw waaye yow nga nekk góor. maa ma toog parce que doy na waar mais image Sénégal daal ñu ngi koy salteel te Sénégal dafa doon réew boo xam ne réewu teraanga la waaye réew mu jàmm la waaye réewu diine ak lislaam la tey am na yoo xam ne ni maam dafa rafetul ñu koy gis ci ay Séné maam tey maanaam gis nga yàlla suñu borom dafa bëgg mën naa dafa bëgg waa Sénégal dafa bëgg waa Sénégal ndax lii am tey bu doon yeneen jamono la kon amaana mu rëkk seen digg ca léegi waaye lu ñu nekk maanaam xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muus ko lool moo tax it am na yoo xam ne yu bëri yàlla da koy noppiwaale waaye ñi def ko tamit yoon teg na leen loxo. yoon teg na leen loxo am na ñoo xam ne dañoo daw nag mooy ñu ko jiite woon moo tax gis nga ma riirandoo am na dañuy dégg riirandoo dem am na ñoo xam ne amuñu fit de riir benn nu yóbbu rek ñi ko jiite woon dañoo daw. innocent yi ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci rumbulement bi dañ jàpp kon am na yoo xam ne boo ci xamul gëstuwoo ci maanu ci moom nag ki nga xam ne kooku moo dem amaana kooku attem ak yàlla kooku moom la concerné. moom la concerné kay. mënoon nañu ko bàyyee foofu wala ñu yóbbu ko ne ko kat fii armel duñ ko bokk moom yóbbu leen ko bërëb sànga wala ngeen yóbbu ko ci këram. mais ay jël nit loolu musta am Sénégal. musta am Sénégal moom. mu doonoon benn point de vue bi nga xam ne mbokki téléspectateurs yi dañ ci doon waxlu ak ndax tamit gis nañ ni ñëpp ñi nga xam ne muy ci réseau yi muy télé yi muy débat yi ñu ngi koy waxtaanee waaye ku nekk ak sa xalaat bu rafet j'espère que ni. lu ñu fi waxtaanee nekkuñu dañuy jëlal ki nga xam ne moom mooy paar kii nga xam ne moo doon homosexuel bi waaye dañuy wax en tant que sénégalais waaye en tant que li diine wax ba tax na góor jigéen lu moom dafa baaxul moom nekk góor bëgg a jigéen man moom wax dëgg fa yàlla ku ma ci taseel dinaa la dóor baraada de fer dinaa la dóor fer moom wax dëgg fa yàlla dama leen teel arrêté sama bopp ku ma ci taseel ngay jigéen lu wala nga naan fi war a ay naan ni di tàpp kii dinaa la dugal ko te loolu sax dafa war a jeex fii Sénégal. daa fee war a jeex moom te depuis action boobu noonu gars yi dañoo commencé génn parce que ma signalé benn affaire ñoom dañoo am doole. ñoom. ci mim réew. dañoo am doole ci mim réew. moo tax kenn du leen laal ku leen laal nga laalaake waaye nag man de ku ma ci taseel moom sista Ndeye dama lay wax ku ma ci taseel. déet di jëza. di nga ñam sama diisaan yoo déet ëpp naa def. mu ngi noonu Ndeye damay def nii nuyu ki nga xam ne. sama xarit la Maïs Estras mu nga xam ne Ouz dama bëgg lii daal nga zoom ko lay jëlal benn Dakar Somone elle est là ici à Dakar Maïs Estras muy defar yi nga xam ne moom mooy ay bijoux dentaire mu ngi fii Dakar nekk sama xarit waaye nekk sama lépp moom Maestras xale yi jigéen yi nag dama leen defar seen sourire Ndeye xale yi loo wax ci lii xale yi war a dem def seen sourire. Maestras waaw DJ Zay tamit kañ nga may yóbbu ma dem def lii tamit. di nga dem may yow lii rafet na de. te loo ci xamul bientôt incha allah day ñëw participer ci émission bi nga xam ne mooy Actu Weekend. mais Maestras yow xam ne dinaa ñëw. yi rafet na xale jigéen yéen ñëw leen particulièrement ci en mois de décembre bi. yéen defar ba mu baax lu Maestras desorul baaxul. moo ngi nii en tout cas Maestras moom mu ngi nekk Dakar waaye nekk tamit Somone xale jigéen ñi ku ci bëgg numéro am incha allah Ouz dinaa la ko jox nga daal di koy jàllale ci suuf en tout cas découvrez notre collection daal suñu collection yi daal en tout cas am na Christo waaye am na Eswar. waaw am na Eswar kiis waaye am na tamit Estras dentaire am na papillon yaakaar naa. am na papillon am na courte. am na courte am na Estras cœur bijou or 18 carats. DJ Za xanaa boobu nga may defar boobu nga may defaral. boobu ngay bëgg ne waaw. acca mu ngi noonu di nuyu sama mag ji nag Assane maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. moom mi nga xam ne nuyu nañ la ziar nañ la moom mi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw lii moom moo nekk ci ginnaawam.
Assane. Assane moo koy dooleel daal moom moo nekk ci ginnaawam nekk sama mag ñu bokk ndey ak baay. ndeysaan moom moo nekk ci ginnaawam xam nga kii nasaraan la kii defar lii. nasaraan la. mais Assane bëgg nañ la de. kii defar lii siyaar la. nasaraan la mu ngi dëkk mu ngi dëkk France xaw ma Guyane la dëkk waaye ñëw Sénégal nag ubbi fii li nga xam ne nag mooy lu doy waar. moo tax yow DJ Zal lii moom rafet na. moo tax ku mu defaral say dents ba pare. waaw. li ko sourire mun. waaw en tout cas goro maa ngi koy encouragé moom Mayla son vrai nom c'est Mayla. maa ngi koy série Anthony maa ngi koy encouragé bu baax a baax di naan Nicole gros bisous à toi Mayli gros bisous à toi je t'embrasse mon très cher Mayli Anthony Mayla borom maestras bisous jërëjëf. téléphone mu ngi noonu numéro téléphone bi nag moom Ousse dina ko joxe waaye ma gën ko joxe fii rek ndax damay jàpp ci liggéey bi numéro téléphone bi nag boo ko bëggee jot incha allah da ngay def 77 685 78 34 77 685 78 34 boo ko woowee rek jot ko Somone wala Dakar foo mënta nekk rek incha allah dina la defaral yu bien ngay sourire bu bien ti sourire xoolal ngay sourire bu nice. macha allah dañuy dem xooli nag publicité incha allah daal di dellu si waat ci plateau bi léegi. C'est à vous, Rési, si c'est bon. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njiitalu docteur Seydou Sow doomi Kanel Bangook di ku xarañ lool ci wàllu consultation ak traitement jëm ci ay jàngoro yu bari tey ma limal leen ko dafay faj ndayu jàngoro yi maanaam siti maa la ko wax yow mi ndoxum siti jàpp ba yàq sa yaram di ko xasan yaram bi xub léeg-léeg mu am ay picc bay génnee ndox boo wokkee mu nàcc boole te sa yaram di tàng foo toll docteur Seydou Sow daf koy faj dafay faj hémorroïde interne wala externe maanaam bu nëbbu bi wala bu feeñ bi ballonnement daf koy faj feebaru hépatite dafay faj jigéen bu taxaw maanaam jigéen bu taw a am doom di faj itam règle douloureuse nga xamante ne booy gis mbaax daf lay sonal lool ndax biir buy metti jigéen ñi yéen laay waxal bu fekkente ni yombuloo di tooy am na garab gu koy saafara day faj góor gu tële góor gu néew kàttan di gaaw a yegg docteur Seydou Sow doomu Kanel Bangook di ku yàlla baaxal mu géejal lool ci xam-xamu faj jàngee fii ci biir réew mi waaye itam jàngee ca biti réew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggee jokkoo ak docteur Seydou Sow da ngeen di woote ci 77 882 51 25 woo leen ñu ci 77 793 63 04 bu dee bitim réew ngeen woo ñu ci plus 33 695 908 419. acca mu ngi noonu gannaaw bu ñu demee xool yi publicité daal di ñëwaat nee naa leen moom ki nga xam ne moom mooy docteur Seydou Sow docteur la bi nga xam ne la maanaam bu ma doon joxe roi moom laa jox roi comme nu ma amee roi des arènes am moom mooy roi wu docteur yi macha allah taarkalla gars yi daw leen seeti ko de conseil bu baax laa di jox diabète ak hémorroïde ak lu bëri lépp li nga xam ne rek am na jamono ji feebar xam nga feebar jamono dafa bëri da ngeen di daw xooli ko incha allah nday ñu ñëw ci deuxième partie bi nga xam ne moom mooy actu weekend ba tax na fa laa jaar bu baax a baax nday balaa ñuy dem ma nuyu ki nga xam ne mooy sama xarit bi Abbas Colobane maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom mi nga xam ne tey moom moo jaar ci chemise bile ak lii di jean bi Abbas maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaar numéro am nag di 77 907 31 82 moom mooy numéro Abbas mi nga xam ne mu ngi foofu si diwaanu Colobane boo demee Colobane rek incha allah foo laaj Abbas Colobane rek incha allah dinañ la woo moom mooy jaay simis été yi nga xam ne jamono ji xale yi jël nañ ko bu baax a baax mu doon nag li ma jàpp nag macha allah li ma téye simis bi téye na ma lool xarit. téye na la kay. yaa ngi def sañ-sañ. waaw yooyu sañ-sañ nga yaa ngi def son yi. yooyu sañ-sañ nga nag. waaw fii Ousse Dubaay fi jaar. moo fi jaar moo ma sañteelu toog nii. léegi daal amul problème de amul benn problème gis naa ségrégation yu Ousse Dubaay def waaye. waaw gis nga. waaye amul gis nga fi ma génn tey nii. amul problème waaw nee naa la sañse bàkk la te yaram bu dégg koy mën a fecc te sa yaram dafa dégg ndax doo tas yaakaaru sañse doo ko tas du moo def loolu mu ngi noonu kii Sister Ndeye ñu ñëw ci deuxième partie bi nga war ma indi lu doy waar lu doy waar li nga xam ne dama ko yàqamte man ñu toog ko ba yàq ko ba lekk ko muy lan loolu lu doy waar lu lëmbee Sénégal doy waar daal man daal affaire dafa maa dépassé di jaza
jox ko téléspectateurs yi loolu lan la. est-ce que mën naa leen ko jox. xam nga da ngaa bëri dose nag. déet. yow boo indee kaa xam nga ne man. kaa mais lii garaaw na de. xam nga man kaa man bu doon or wëri naa ko. jox ma kaa bi rek ay DJ Za lii. jox ma kaa bi rek jox ma. man dama koo ragal bëgg ma koo sax laal. dama koy joxe. DJ Za daal. dëkk de ñun jigéen ñi. encore vous. ma ne ko c'est encore vous toujours vous. ñun jeex nañ yàgg nañ. la wax ni. jeex ci ban côté yéen. jeex ci da ngeen a manqué wala lan la. bu demee ba virginité ñu jël ko di ko jaay mu nekk en pénurie ba ngay def commande. nday li nga xam ni doy na waar de. nday. gis nga ni ngay waxee nii doy na waar lim la jaaxale man noonu la ma jaaxale. nga ne xale yi dañuy jëndi virginité daf ba dëgg dafa am rupture ba gars yi dañuy commandé xaar seen rang. xaar sa commande mu ñëw. encore Sénégal. encore les filles. encore la nouvelle génération. encore la nouvelle génération. c'est pas vrai. mais DJ Za mu nekk affaire boo xamante ne man ça m'a un peu dépassé quoi parce que bu demee ba virginité ñu koy jaay te naan la demal foo ba sa xol sedd boo ñëwee ñu jaay la mu mel ni te nee na du vrai sang lay jaay deret lay jaay deret. waaw deret nit la ñuy jël. nee na deret lay jaay vrai. ndey kaa bi nga indi nag romb na ma de dépassé na ma bëgg naa kaa lool waaye ak actualité bi nga indi muy kaa sax laa ko war a tuddee doy na waar. gis nga ndey damay lay teel a expliqué sama bopp. jamono ji bëgguma kenn bëgguma. DJ Za déedéet loolu moom duma ko nangu mais daf di affaire bi kaa bi dafa dañ ne ci kaw jaay bi dañ ne xale jigéen ñi bu nekkoon 100 lañ 50% yi des vierges lañ ba ñuy jëm di jëndi virginité. waaw mais kooku di ko jaay moom mi ngi Sénégal fii. mais est-ce que xam nga kooku yoon dafa war a teg ci moom loxo. parce que loolu da ngay encourager jeunesse bi dem defi lu bon. mais ba osé naan dafa jeex da ngay def sa commande. waaw mais parce que Ndeye nga dugal sa commande ba pare di xaar. Ndeye Sénégal lu ñu war a xeex. te imagine toi bu fekkee ni yaay 9e personne wala yaay 10e personne xamal ni am na 30 yu la jiitu wala 40. Sénégal lu ñu war a xeexuñu ko wala lu ñu war a kaasuñu ko. non dañ koy nëbbal parce que lii nag moo jar a kaas. parce que ñun dañoo bëgg jeunesse bu sain jeunesse bi nga xam ne maanaam du jeunesse buy yàqu ndax. waaw mais est-ce que xale yu góor yi daan bëgg ñu ngi bëgg ba tey tamit. waaw mais ak lu mu mënti doon jigéen boppam la am. non man d'accord ma. waaw mais Ndeye parce jigéen que tamit gis nga ni di ngay ànd ak moom bëgg ko wóolu ko jox ko sa àddina jox ko sa alaxira jox ko sa lépp mu foowee la. waaw foowee boobu kan moo ko bëgg la nga dem foowee boobu kan moo ko bëgg. te pourtant moom mooy toog di la promettre ay mariage naan la dama lay takk dama lay def nii dama lay def ne mais bu takk jotee nga ne ko ñukk na yàq mu naqari nga dem xool leneen. waaw parce que léegi nag bu ko keneen takkee nag. dama lay expliquer góor. mooy tamit di góor lim waaw dama lay expliquer góor li mu gën a bëgg ci doxaan loolu la gën a bañ ci sëy góor bu lay doxaan là dina la invité resto dina bëgg nga disponible yow fu mu la invité nga ñëw fu mu la woo nga ñëw fu mu la nekkaay ñu dem nga dem waaye bu takkee wala ku mu bëgg takk bu ko tàggoo natt xam nga natt a gën a ndaw natt damay dem tuur natt mën ko dem moom parce que xam na ne fii jabar laa yor. mais yéen moo tax gis nga jigéen góor da ngeen di war a bàyyi di gëmloo nit ñi xaaral dama lay expliquer li nga xamante ne nekkul. góor ñi ñoo war a bàyyi di gëmloo xale jigéen li nga xamante ne nekkul. xam nga man ku mel ni man ku mel ni man jël jox la confiance am jox la adinaam jox la léppam nga xëy un bon jour fekk na laa moom jox na la boppam de vierge nga ko léegi moom na lay def bu ko fekkee nag yow mii nga xamante ne yow la joxoon yaakaaram mais yaakaar dafa fort. waaw loolu laa lay expliqué xam nga man ku mel ni man am benn gel man exemple dama leen jox exemple man benn gel am benn soo bëggee sax ma wax turam ma wax turam Ndeye mi ngi may xool bu may xool amoo benn gel bu ma jaxasee parce que dama émission bi dafa nar a daw nga gis ay commentaires yoo xam ne du la neex ndax man sa góor la am loolu naqari li ma naqari waaw sama góor la sama góor la nangul ma loolu rek mais DJ Za tamit mais li ma la bëgg expliquer mooy nañ bàyyi xale yu jigéen yi ñuy fowee li ma la bëgg expliquer mooy nañ bàyyi xale yu jigéen yi ñuy manipuler man je blâme pas
nekkul question li ma nekk góor moo tax may faral góor yi mais balaa mi ma góor yi gis nga nit jigéen da ngay toog ci sa pooju waajur ba ku baax fekk dafa mais de nos jours da ngay war a jàngi dem appartement xam nga keroog maa ngi ko fi wax. de nos jours da ngay war a jàngi woo nga war a toog seen kër raxas ndab wala togg añ defoo ko di ut xale góor yi. tey yow mii nga xam ne parce que gis nga kii di jaay virginité bii nii dafa yomb da leen yombal mbir parce que xam nañu wax damay dem foowi bu takk jotee ma dem jëndi ko nax sama yaay nax sama papa te alors que naxoo sa yaay naxoo sa papa sa bopp nga nax. sa bopp ngay nax kay ak sa jëkkër. ak sa jëkkër comprendre nga amaana yow mën nga mucc ci ñoom de waaye mënoo mucc ci yàlla. tey def ci tamit yéen xale yu góor yi yéen xale yu góor yi bàyyi xale yu jigéen yi ngeen xelu xale yu jigéen yi ngeen di fooyee di use seen maayin di dugg seen maayin naan ko su ma la takkee su ma la liiwee su ma la laawee or que tel n'est pas le cas doo ko mës a takk yéen ki ngeen di foowee ak ki ngeen di takk bokkul. wax dëgg fa yàlla man de ki may takk moom damay. yéen ki ngeen di foowee ak ki ngeen di takk bokkul. waaw mais xam nga ak ñuy foowee man foowee ma kenn. waaw ñi ngeen di jàpp nit ñi xale yi di leen di gëmloo mais xale yi tamit ñoom tamit après dañuy bëgg a sagal seen bopp loolu moo indi ñuy dem di jënd virginité. parce que dañuy gis góor bëgg ko wóolu ko. di ko topp jox ko seen bopp lépp de à la fin. waaw yomb boobu nag yomb boobu laay bañ. yow mais daa war loolu war la loolu dafa yomb. loolu war la loolu moo indi lii. ndey loolu moo andi lii. suñuy waajur yi ñoo dàqoon bëgg te ba léegi ñu ngi sëy suñu baay yi. mais tamit am na benn faute bu nekk si xale jigéen ñi. mais parce que tey jii xale bu jigéen boo ko fóonee raay ko yeggoog moom fenn fi mu ne la xanaa doo góor. mais waaw xam nga loolu moo tax ma naan la xanaa doo góor. du si ñun. man du ma faral góor comme jigéen ñaar ñëpp laay bokk balaame mais daf di tamit yéen tam ñu sikki ngeen yéen góor ñi ñu sikk ngeen da ngeen naa sikk ba fu sikk yam ku nekk di bu kontewul ñaar konte na ñett bu tayee ci kii bu subaa ci kee léegi nag erreur boobu mooy indi à ce que nga dévierger nit ba pare bàyyi ko dem xool leneen. waaw mais loolu tax tamit man tamit bëgg a sagal sama bopp weesul man tam ma dem jënd virginité. pour sagal sama bopp parce que ma sagal sagaluma. nday même wax nday jigéen yàlla def na ci moom loo xam ne bëgguñu def ko dara kenn du ko def dara. waaw loolu am na. jigéen yàlla teral na ko teral boo xam ne bu la xoolee xool la boo amul fit dëgg da ngay wàccee say bët ndax jigéen yàlla da koo teral kon jigéen bu demee ba defee ba ndawam génn ci moom c'est parce que moom la neex. ndey amul lu fi ñor gis nga amul. ki ko jox ak ki ko c'est parce que da nga kaa bëgg daf ko bëgg. waaw mais bëgg bi nag dafa am fu mu ko teg. mais yow da ngay xëy un bon jour dem takki benn faatu benn ndey wala benn anta fële ca àll ba mu toog di ko dégg am na loo xamante ne neex na ci xel mais neexul ci xol. loolu dëgg la xam nga loolu nag moo leen di pousser à ce que ñoom ñu dem di def loolu. xam nga bëgg jigéen moo gën a garaaw bëgg góor ndax góor bu bëggee amaana mun na rëy du bañ a mais jigéen bu wanee day joxewu à fond waaye man ndox dëgg fa jigéen ñi samay xarit lan man dama leen bëgg man damaa bëgg man j'aime les femmes quoi mais tey boo dee jigéen dëgg la am nga droit bëgg quoi waaye bul mës a jàpp sa xel di yow tant que déggoo alxayri man damay ñaan quoi parce que nday lii daf li nga ma wax dafa mu metti dem jaay ay virginité di ko jënd ak di ko mais loolu est-ce que xam nga ëllëg lan la mën a jural. ban feebar la mën a. mën na indil feebar. xam moo ko de. mën nga ko def ba pare doo am doom. te ku ne kuy sëy ñaan nga yàlla am ay bant ñu la mën a utu suba mais am na yàkkamte bi nday jigéen ñu ëpp góor ñi. Sénégal àdduna laa wax jigéen ñëpp góor ñi. waaye mais tamit DJ Zaa na góor ñi bàyyi waraate bi. gis nga fii ku fi tey gis nga fii ku fi. DJ Zaa na góor yi bàyyi waraate bi. nañ ko bàyyi ku fi toog sa pooju ndey. nañ ko teg ci suuf. kenn du la fekk ba lay. fii tey daal yéen daal toujours benn question ngeen am boo jàngu ñu laajte lan ngay liggéey yéen loolu mooy seen problème. te xanaa xamoo léegi doxalante bi dafa changé de xam nga léegi góor yi dañuy mbaraan jigéen ñi. góor yi dañ xam lu ñu def. ma di jëza bañ naa loolu. sañse ba rafet comme sama genre yi dem gis benn ndey bi nga xam ne dafa yor ma fex ba saat ma ndey dugg ci garde ndey gëm loolu damaa nopp ndey nopp ma ndey waaye aloolu ndey laa nopp. bañ naa loolu du ñëpp bañ naa loolu du ñëpp. léegi góor yi am na ay bañkat gis nga ni mu amee ay bañkat ci góor noonu la amee ci ay bañkat ci jigéen. man Sénégal bëri na ay cœur brisé quoi barki Seydina Mohamed cœur brisé yi man Ousmane man mënuma la compter ñaata cœur bi dafa nekk affaire bu garaaw affaire bu garaaw mais nag blague à part dama ragal daal man après affaire ma tiit blague à part wax dëgg fa la téye sa bopp
wax dëgg fa yàlla ba am jëkkër dara dàq ko waaye di dem parce que li ngay jënd amaana sax mun na bañ a fonctionner parce que lu après wala sinon yow ki ngay bëgg mu nekk sa jëkkër waaw wax ko dëgg ne ko kat man kat lii daloon na ma waaye kat wala lii dal na ma wala nag man nekk mag sama ndaw ba am na xam ne barki Seydina Mohamed dëgg. waaw di jeex am na loo xam ne ñooñu am na ñoo xam ne duñu la ci takk de. waaw mais nga xam ne wax nga dëgg. loolu la ñuy xaar mais nga xam ne virginité la ñuy xaar. mais nga xam ne wax nga ko dëgg ci dëgg la la bañ a tax xam booy dee da ngay dee ci dëgg. waaw mais ala tey boo deewee ci dëgg tey. bu la ci bàyyee nag. waaw mais yàlla jeexul. loolu moom dëgg la yàlla. jigéen yàlla defal na ko loo xam ne. waaye jigéen moom yàlla da koo woykat bi lu mu wax loxo ba la bàyyi loxo ngi toog di xaar. waaw loolu de dëgg la. mais wax ko dëgg ne ko kat man kat amoon naa far sangam bëggoon ko loolu ba mu jaram ma jox ko sama bopp waaye lii ak lii la ma def mbëggeel nag moom xam nga wax ju neex sarax la amaana yow boo ko waxee loolu dina am yërmande ak man de barke Seydina Mohamed bu ma dem ba takk jigéen bu may dem ba takk jigéen ndey mais tamit bu ma doon am na ñoo xam ne luñ la xamal wax la ko am na góor yoo xam ne luñ la xamal xasee la ko. dëgg la ëllëg ci biir bu ñu xuloowee nga toog fi ne ma yaa fi defoon lii. surtout loolu tamit jar na sóoraale. waaw mais loolu parce que un jour viendra xam nga qu'importe yow mën nga ma takk ma expliquer la loolu un jour nga takk ñaareel yàlla rek moo xam. nga takk ñaareel ma lay indil ay problème nga dem ba ci biir ne ma yaa ngi fàtte. yaa ma njëkk am problème yaa fi defoon nangam yaa fi defoon sangam mais loolu yëpp ñii dem tamit dañu koy sóoraale parce que am na xas yoo xamante ne maanaam ba ngay dee am na xas yoo xam ne ba ngay dee la. waaw mais loolu dëgg la. am na te boo toogee xalaat ko rek amaana yow loolu mën na la indi crise cardiaque sax nga dee. di waaw mais yooyu yëpp sénégalais lu mu la xamal da la koy waxal de. waaw yooyu yëpp balaa du la ko rusee de boo leen xuloo mu xasee la ko. waaw loolu laa la wax tey jii yaa ngi nii bu ñu xuloo woon léegi nga xasee ma ko noonu la rek. wallaay elle me saoule quoi elle me saoule kii dafa soof quoi mais c'est vrai que li ngay wax dafa am parce que yenn saa yi néegu say yëngu ku nekk di génne say mbóot man loolu d'accord ma ko ndax dañ ne jigéen boo ko suturaalee yàlla suturaal la dëgg la ndax tey ndey man am naa xol boo xam ne wallaay azim te teel laa toog di wax bu ma demoon bay takk jabar situation mel noonu am barki alxuraanu kayam dinaa ko takk ci situation boobu parce que kenn xamul ndax bëgg dafa doy waar. am na ñoom dañu leen a violé bu ñu nekkee xale. am na ñoo xam ne accident la. am na ñoo xam ne dañuy am rab seen rab moo yóbbu seen ndaw. comprendre nga mais lépp na tegu ci dëgg ndax gis nga sëy dafa doy waar dafa sacré bu ko ay fen takkee ay fen a koy tekki. waa déjà. mais tamit maa ngi balaame góor gi def ci tamit ak parent ku góor ki ñoom tam dañ ciy joué parce que am nañ ci part. loolu dëgg la parce que say bàjjen loolu la ñuy xaar. am nañ ci même waxuma sax say bàjjen. laabaan gi la ñuy xaar laabaan gi. mais yaayu ku góor ki wala papay ku góor ki. say njëkkee. loolu laa lay wax. voilà mais loolu yëpp day joué. parce que tey jii yow mun naa ñëw wax expliquer la sama problème yow nga expliquer ko say parents. mais tam bul xam ban heure lañ la koy xasee. mais solo man bu dee man du ma ko expliquer samay parents. parce que maak sama jabar la kii. parce que ëllëg si biir xam nga àdduna dafa gudd tànk. te xulloo day am à n'importe quel moment. en tout cas ndax bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk te dañuy laale. mun nañu laale maag yow nga yeewu ne ma yaa ngi fàtte waaw. c'est vrai mais en tout cas kii nga xam ne moom mooy jaay li nga xam ne mooy ay virginité kooku dañ ko war a arrêter tout de suite parce que loolu baaxul ci réew parce que da ngay permettre maanaam xale yi di yàq seen bopp. parce que dafa mel ni merci dafa mel ni tey mayor dafa mel ni mayor 1000 francs ne su ma ko jaayee ndey su ñëwee dina may 10 000. dama koy jaay. parce que dama yaakaar ci ndey. dëgg la. loolu nag day tax doo mën a économiser man foofu laay waxee tey bu fekkee yow da nga xam ne kii kat fii su ma fa demee dinaa amaat ndaw mais ndey pour nga jaay sa bopp du dara. dara kay. parce que da nga naan su ma demee fii dinaa ko gérer waat. damay dem foo ba sama xol sedd rek après ma ñëw. te déjà yow li nga def yaa ngi bàkkaaru. damay dem foo ba sama xol sedd après ma ñëw. kon kooku noonu man je blâme les filles waaye je blâme ki nga xam ne moom moo koy jaay. waaw surtout. parce que moom lépp liy njëg ñàkk. moom mooy ñàkk waaye tamit moom moo ne xale yi dem leen foo. waaye tamit ngeen ñëw ma encouragé waaye tamit ñi di ko jënd tamit ñoo koy dooleel ba muy manqué. waaw ñoo koy dooleel buñ ko demaloon jëndi du manqué buñ ko bàyyaan ak affaire mu lamb fa ba moom bu toogee sax suba ngoon du gis client dina tëj te xool leneen lu mu jaay. mu doon point bi nga xam ne am na solo waaye damay sensibiliser waat xale yi mooy sama jigéen ñeeg nañuy
nañuy gëm seen bopp daal nañuy bàyyi xam nga di yaakaar ci ay jënd virginité ay yeewu noonu yooyu amul chance quoi maanaam bu gën a dàkk muy si nga xam ne boobu nga judduwaale te boobu nga nekkaale ba am jëkkër ñu laabaan ba toj laax yi toj fii. waaw laabaan bu neex di la wayal man damaa gën laabaan sax dama say gëj a dem sax dama ko gëj a gis sax. déjà est-ce que doo xool est-ce que yow doo jël benn. ay laabaan waaw man nag war naa takk jabar. war ngaa takk jabar war naa takk jabar moom. Ousse de war naa takk jabar dañ dem xool publicité daal di ñëwaat daal di tàggoo. après ñu xool leen rek. nañ dem xool publicité ñëwaat. consultation ak traitement jëm ci ay jàngoro yu bari tey ma limal leen ko dafay faj ndayu jàngoro yi maanaam siti maa la ko wax yow mi ndoxum siti jàpp ba yàq sa yaram di ko xasan yaram bi xub léeg-léeg mu am ay picc bay génnee ndox boo wokkee mu nàcc boole te sa yaram di tàng foo toll docteur Seydou Sow daf koy faj dafay faj hémorroïde interne wala externe maanaam bu nëbbu bi wala bu feeñ bi ballonnement daf koy faj feebaru hépatite dafay faj jigéen bu taxaw maanaam jigéen bu taw a am doom di faj itam règle douloureuse nga xamante ne booy gis mbaax daf lay sonal lool ndax biir buy metti jigéen ñi yéen laay waxal bu fekkente ni yombuloo di tooy am na garab gu koy saafara day faj góor gu tële góor gu néew kàttan di gaaw a yegg docteur Seydou Sow doomu Kanel Bangook di ku yàlla baaxal mu géejal lool ci xam-xamu faj jàngee fii ci biir réew mi waaye itam jàngee ca biti réew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggee jokkoo ak docteur Seydou Sow da ngeen di woote ci 77 882 51 25 woo leen ñu ci 77 793 63 04 bu dee bitim réew ngeen woo ñu ci plus 33 695 908 419. acca muy noonu gannaaw bu ñu demee waat seeti régie ñu ngi dellu si waat fi nga xam ne mooy plateau Actu Weekend ma ànd ak si ak nga xam ne mooy sama jigéen bu rafet bi la ravissante Ndeye mu indoon ay actualité yu am solo ñu dégg li nga xam ne moom mooy lu mu wax ci xale yi nga xam ne ñu ngi dem jënd si ay virginité di defaraat seen virginité ñu koy ñaawlu bu baax a baax kon fa laay jaar bu baax a baax daal di tàggatoo ndax lu ñu mayoon ci ay waxtu jot na fa laay jaar di nuyu bu baax baax képp ki nga xam ne yaa ngi doon bàyyi xel li nga xam ne mooy émission Actu Weekend waaye di nuyu Baye Fall ak ki nga xam ne tey système na bu ñoom ñoo absenté waaye di nuyu Ado la maquilleuse ki nga xam ne moom moo ëpp doole maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñu nekkoon ci ginnaaw caméra yi ku ci mel ni Ousmane Dubaay di nuyu bu baax a baax Rési di leen jaajëfal bu baax a baax waaye di nuyu tamit ki nga xam ne mooy sama jarbaatu bopp Kajatu Sow borom Caaroy waaye borom benn barak maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom sama jarbaatu xol la dama ko bëgg barki Alxuraan moom fu ma ko def sori moom Kajatu Sow waaye di rakk ci Aysatu Sow ba tax na maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom xale bu xale yi bëgg la waaye doom ju ndeyam gërëm la kenn du ko yërëm Kajatu maa ngi lay def gros bisou maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama jarbaat bu ma bëgg la macha allah barakallah maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal waaye di nuyu sama mag ji yaay ji Néné Gàlle maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax moom it depuis Thiaro yaay Mamita ummi ak papi maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax di nuyu tamit Abbas mi nga xam ne tey moom asolal di ko jaajëfal bu baax a baax di nuyu képp ki nga xam ne rek yaa ngi doon bëggee di jëza waaye di nuyu tamit sama xarit bu baax nekk foofu si daanu Colobane Aram Gargot borom ceeb ju neex yi borom mbaxal saalum yi gars yi daw leen nag ci Aram mu ngi ceeb lu neex Aram mu ngi def ay mbaxal saalum ay maafe togg boo mën a xalaat Aram mu ngi koy def macha allah sama xarit bi yaa mën yaa ëpp doole nekk foofu si daanu Colobane Aram Gargot maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax daw leen xooli Aram di nuyu tamit sama xarit bi nga xam ne Ndeye tey moom mi nga xam ne moom laa fa bokkaloon plateau bi mu doon macha allah sourire bu rafet bi yow dama lay booleeg Maïs Estras mi mu defar la lu nice xam ne boo defee te sourire rek xale yi daanu macha allah tarkalla nuyu naa ñëpp waaye di baal ñëpp ak bu ñu fexee li nga xam ne vacciné kenn ñu ngi jégalu te xam ne nit matul waaye lépp li nga xam ne wax nañ ko mu war a njëriñ ab réew yàlla na ko yàlla tas ci mim réew ndax jàmm dafa gën jama ndax bëgg lu baax waaye bëgg wax lu baax rek moo ñu toogloo fii waaye nit matul bu ñu fexee li nga xam ne tamit métti na waaye wala jaat nañ yoon bëggoon mu baax rek moo taxoon ñu toog fii waaye ñu ngi baalu ak ñëpp tey baal ak ñëpp ndax ak dafa doon loo xam ne lu ndaw la kon d'ici et d'ailleurs ñu leen di jox rendez-vous bu baax a baax si ak samedi prochain ci yeneen actualité ci yeneen affaires yu doy waar waaye d'ici là restez bien escortés fii ci Paco TV fii la lépp di xewee ak DJ Za l'expert des DJ dara du daal di yomb Ndeye ma bàyyi la nga nuyoo. waa di leen jaajëfalaat di kontaan ci yéen macha allah émission bi neexoon na am na solo lépp lu ñu fi waxtaanee rek su jubee
yéen la bu bonee ñun la. ñu ngi ñaanaat bu baax di sensibiliser waat xale yi surtout ñu bàyyiwaat xel ni feebar yi dafa bëri VIH baa ngi fi cancer baa ngi fi feebar yi daal dafa bëri macha allah di jaajëfal ñëpp di leen delloo nuyoo bi te naan leen di leen jox dig daje ba beneen yoon di kontaan ci Ouz mi ma sañsel tey Ouz Dubaay fi ma génnee tey du yomb Ouz kontaan naa sañse bi rafet na macha allah di leen joxaat rendez-vous rek beneen week-end incha allah ci Actu Week-end. merci beaucoup kon gars yi à la prochaine incha allah may nuyuwaat sama bàjjenu bopp Dieno Kande yaayu Mbayang Amina waaye di yaayu sëñ Saliou ak Bamba maa ngi koy nuyu bu baax a baax di yaayu Mame Diarra mi nga xam ne moo téeréer maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax sama bàjjen gros bisous à toi waaye sama bàjjen yëpp maa ngi leen nuyu ñoom ta bàjjen Dala ñëpp maa ngi leen nuyu daal su ma limee juum merci beaucoup à la prochaine incha allah à samedi jërëjëf. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njiitalu docteur Seydou Sow doomi Kanel Bangook di ku xarañ lool ci wàllu consultation ak traitement jëm ci ay jàngoro yu bari tey ma limal leen ko dafay faj ndayu jàngoro yi maanaam siti maa la ko wax yow mi ndoxum siti jàpp ba yàq sa yaram di ko xasan yaram bi xub léeg-léeg mu am ay picc bay génnee ndox boo wokkee mu nàcc boole te sa yaram di tàng foo toll docteur Seydou Sow daf koy faj dafay faj hémorroïde interne wala externe maanaam bu nëbbu bi wala bu feeñ bi ballonnement daf koy faj feebaru hépatite dafay faj jigéen bu taxaw maanaam jigéen bu taw a am doom di faj itam règle douloureuse nga xamante ne booy gis mbaax daf lay sonal lool ndax biir buy metti jigéen ñi yéen laay waxal bu fekkente ni yombuloo di tooy am na garab gu koy saafara day faj góor gu tële góor gu néew kàttan di gaaw a yegg docteur Seydou Sow doomu Kanel Bangook di ku yàlla baaxal mu géejal lool ci xam-xamu faj jàngee fii ci biir réew mi waaye itam jàngee ca biti réew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggee jokkoo ak docteur Seydou Sow da ngeen di woote ci 77 882 51 25 woo leen ñu ci 77 793 63 04 bu dee bitim réew ngeen woo ñu ci plus 33 695 908 419